La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. mbokk jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokki Niane TV ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu yi nga xamante ne moo gën a sell ci nuyu yi mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi rafetlu bu baax jotaay bi nga xamante ne moom lañ seq ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Diène. ñu ngi koy nuyu di ko ndekkal ci yàlla bu baax a baax ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo ngi suivre chaîne bi nga xamante ne mooy Niane TV. salaamaaleykum wa rahmatullah. Tabaski bis la boo xamante ne suñu borom moo ñu ko tànnal jaarale ko ci yonentam bu tedd boobu di yonent yàlla Ibrahima mu doon bis boo xamante ne kenn ku ci ne ci jullit ñi war na ci jàngat boppam ndax bis la boo xamante ne dafay gën a delluwaat nit ki mu gën a dellu ci boppam, mu gën a dellu ci boromam ba nga xamante ne moom dara dootul nekk ci digganteem ak boromam. loolu mooy li nga xamante ne moom mooy bisu tabaski ndax bis la boo xamante ne moo nga jóge ko ci yonent yàlla Ibrahim mu nekkoon yonent boo xamante ne yàlla daf ko mayoon fan wu gudd boo xamante ne amutoon doom. bi mu ñaanee suñu borom may ko doom mu ne doom ji kat daf koy delloo njukkal yàlla, jël bakkanam jagleel ko yàlla. loolu moo indi sabab bi nag am na saahir am na baatin. saahir bi nag mooy lii nga xamante ne moom la ñu def, jël xar mi rendi ko barkele ko. waaye nag baatin ba nag mooy li nga xamante ne ci xol bi lay nekk. waaw xar bi nga xamante ne moom la nit ñi di sonn ngir fàgg ko dafa doon loo xamante ne lu ñu faratal la ci ñenn ñi, waaye nag ci kaw nga mën ko. waaye nag soo ko mënul nag dafay nekk loo xamante ne wàcc na la, ndax jaamu yàlla sax nga xamante ne muy julli, xoor, aj am na foo xamante ne boo fa tollee lu la war la, waaye nag am na foo xamante ne boo fa tollee da lay wàcc. tabaski tamit kazalika tamit noonu la demee. waaye l'islam dañoo toll ci jamono joo xamante ne ci bëri dañ ko moderniser, maanaam dañ cee jël dugal ci aada. loolu mooy indi yenn xat-xat yi nga xamante ne moo ci nekk, mu jaral nit ñi ñii lépp di ci dugal loo xamante ne moom bokkul. waaye nag li nga xamante ne moom la ci yàlla jublu woon maanaam ci tabaski mooy nit ki wëral ngëmam ci yàlla. da ngay dégg sax dañ lay wax ne tabaski nekkul deret bi nga xamante ne moom mooy génn ci xar mi, waaye tamit nekkul li nga xamante ne moom mooy yàpp, waaye nag lañ ci soxla nag loolu mooy ngëm yàlla. léegi nag ngëm yàlla googu noonu fan lañ koy amee? ndax ci deret bi la, waaye nag ndax ci xar mi la? waaye nag déedéet. ngëm yàlla bi dañuy delluwaat rek ci histoire u tabaski. yonent yàlla Ibrahima moom lañ wax ne mooy bàyyi tawhid. bi ko yàlla maye doom ji dafa dem ba mujj gi jël xol bi, mu bëgg ko lool. bëgg boobu nga xamante ne moom la ko bëggoon nag moom moo indi kat suñu borom digal ko nag pour mu rey ko, parce que xol dara waru fa nekk lu dul yàlla. borom xam-xam yi dañuy wax ne alxalbu manzilatullah. suñu borom dafa wax ne xajul ci kaw asamaan, xajul ci suuf, waaye xaj na ci xolub jaam bi nga xamante ne gëm na ma. yonent yàlla Ibrahima xol boobu noonu nag bi mu demee nag ba doom ji nag bëgg tàbbi nag ci xol bi nag suñu borom ne ko nag lenn moo mën a am, soit sa xol bi sa doom bi moo ci nekk, wala man maa ci nekk. waaw xar bi moom benn xar rek la. tey jii ni lu mbooloo mi bëri moom benn xar rek la. benn xar rek mooy li nga xamante ne
mooy farata bi. benn xar boobu noonu nag soo gisoon suñu boroom remplacé maanaam maam Ismaïla ak xar mi yàlla dafa bëgg a jàngale darajee doomu aadama, bakkanu doomu aadama ni mu foore, waaye tamit bëgg a xamalaat nit ñi ne li nga xamante ne tey moom moo dagan ci li nga xamante ne moom la ñu war a barkeloo muy xar dem lu xeeti yooyu noonu. waaw léegi nag xar moomu nga xamante ne suñu borom jagleel na ko suñu maam Ibrahima, dañoo gis ne jamono ji ni tey da ngay gis nit koo xamante ne dafay jënd ñaari xar wala ñetti xar wala lu munti doon rek daf koy jënd ci xar, waaye daal lu xar yi bari benn rek mooy li nga xamante ne daal moo ci dagal, benn xar rek. lu mbooloo mi bari lu kër gi yaatu benn xar rek la. léegi nag benn xar boobu noonu nag daf ci am jàngat goo xamante ne moo ci nekk, mooy doomu aadama bi dafa war a delluwaat boppam ci borom bi. delloo boppam ci borom bi mooy lan? li tax suñu borom rey xar mi bàyyi su maam Ismaïla, loolu mooy lan? mooy doomu aadama bi dafa am ay jikko yoo xamante ne dafa nekk ci moom. yii ay jikko mala la, jikko mala yooyu noonu nag la war lay ren xar mi ci la bokk, leneen ak leneen ci la bokk. loolu moo indi nag suñu borom nag jëlee fi maam Ismaïla indi xar mi nag pour mu doon loo xamante dañ koy rendi. loolu nag saayir la, waaye nag tabaski ba dëgg baatin la. loolu nag mooy nit ki delluwaat xolom mooy ci yàlla, mooy la ma doon wax sànq ne Ibrahima bi mu demee ba nga xamante ne xol bi ñaari mbir mi ngi ciy nekk, yàllaa ngi ci bëgg a nekk, Ismaïla ngi ci bëgg a nekk. suñu borom ne ko nag lenn moo fi nekk, moo tax mu ne nag dafay rendi doom ji pour yàlla mun a des ci xol bi. waaye nag yàlla nag bëgg a xamal ne doomu aadama yi darajey nit ñi fa mu toll, ndax suñu borom dafa wax ne xalaxal aadama ala surati rahmaani, bind naa melo doomu aadama sama melo yërmande. comme yàlla nag meloom la bindee doomu aadama nag, kon nag dafay indi njàngale bu gën a rafet boo xamante ne maanaam nit ki war nañ ko mën a def. ndax yonent yàlla Ibrahima bu fekkoon dafa reyoon doomam rek, tey ji nag képp koo xamante ne yaa ngi tabaski ni sa doom ngay rey. waaye nag am na lu gën a yell rey nag, loolu mooy mala bi. moo tax mu indi gàtt yi, xar yeeg yooyu noonu. xam nga tabaski sunna la, waaye suñu borom daf ci wax ne la mu cay taamu nag mooy gëm yàlla bi. léegi nag gëm yàlla googu noonu nga xamante ne moom lañ ci soxla, nit na mën nga am yéene nag defal ci nag ci ñëpp, waaye nag mënoon natt ci ne kenn ku ci ne ngëm yàllam, maanaam nit ñi nga yéene mënoo cee natt seen ngëm yàlla, yow sa bos nga mën a natt. masalan tey su ma jëloon xar te suñu borom dafa ne xar bi soxlawul yàpp gi, soxlawul deret bi, la mu soxla mooy ngëm yàlla. tey su may rey loolu benn xar ci waa kër gi yëpp mun ma cee atte kenn ku ci ne ngëm yàlla, sama bopp laa mën a attee. loolu nag moo tax nag loolu kenn ku ci ne nag da ko war a mën a defal boppam. moo tax dafa am borom xam-xam boo xamante ne dafay wax ne suñu borom dafa wax ne gëm yàlla bi wane, waaye nag du gëm yàlla bi, waaye nag xam yàlla bi la. xam yàlla gi nag moom lañ ci soxla. loolu moo tax nag loolu kenn ku ci ne nag moo koy defal boppam. moo tax maqaamay tabaski dafa am saayir, dafa am baatin. loolu moo waral nag kenn ku ci ne def ko ni ñu koy defee ci saayir, kenn ku ci ne def ko noonu la amee tamit ci baatin, loo xamante ne kenn ku ci ne nag yow yaa koy defal sa bopp. loolu nag moo tax nag mu doon loo xamante ne nit ñi nag mën nga am sa yéene nag def, waaye nag kenn ku ci ne moom moo koy defal boppam. appel bi nga xamante ne moom lañ ciy def, loolu mooy kenn ku ci ne ci jaamu yàlla yi nañu xam ne amut lenn loo xamante ne yàlla def na ko mu doon loo xamante ne dafay ñëw ci jaam yi mu nekk hasard. déedéet, lépp lu mu def rek dafa am lu tax mu def ko. li tax mu def ko nag, loolu nag kenn ku ci ne nag moo koy utali boppam ngir mun koo xam. ndax tey xar mii nga xamante ne tey moom la ñuy rey, xar mii ñuy rey nii
bakkan la yore yow nga yore bakkan tey jii ni luñ la jëmee paak muy metti mu nàcc mu boo ko tegee paaka gis nga ni moom day metti te day nàcc kon bakkan la yor mu yore bakkan lan moo tax nag yow nga mën a jël bakkanam rendi ko bàyyi sa bos loolu rek jàngat moo ngi ci biir te doomu aadama yi nañu fàttali ko ne li yàlla wax ne bind naa leen yéen ñëpp ci benn bakkan googu noonu nga xamante ne ci la ñu bàyyi ko ñun ñëpp war nañu kenn ku ci ne war na mën a gëstu xam bakkan boobu noonu lan mooy bakkan googu noonu bakkan gi nga xamante ne foofu noonu la ñu bàyyi ko lan la bakkan googu noonu nag moo tax nag yàlla suñu borom wax ne irjihi ila rabbiki radiyatan mardiyatan wa duxuli fi ibadi wa duxuli janna loolu nag jeunesse bi yëpp adduna bi yëpp dañ ko war a xam adduna bi yëpp nag dañ ko war a xam loolu nag ni nga xamante ne noonu la dégg nekkee farata gis nekkee farata wax nekkee farata dox nekkee farata jàpp nekkee farata sàkku xam-xam boobu noonu nag noonu la nekkee farata nag noonu la nekkee farata moo tax nag ñi ngi oo nag adduna bi yëpp nañu fexee nag gëstu li nga xamante ne mooy seen bopp xam seen bopp suñ ko defee rek daal di mucc suñ ko defee rek daal di am xol bu féex kon nag ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi dellu ñëpp ñu gën di wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah laa ilaaha illallah laa ilaaha abonné leen ci seen site Niane TV Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom guddaay séréer laa ilaaha woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram